La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Jullit yéen xale ak mag jege si leen banu waxtaan jullit bu ci wata xam taay dinaa la wax day yéemaan beeg bi laay ma ne gëj naa di daraja am bay rahmaan la ilaha illallah rasulu taaw la di am jaan la beddi soppe ci rahmaan aminato bintu axbin lahal faqar wal ihsan ami bégal ami gëj naa li raw nga jeeg te du jaaxaan soxna Mama Diallo borom Espagne yaay Muhammad yaa bëgg Seydina Muhammad na be rafet fi tasul yow ba ñam yëpp tey nduroog mari jaan na be waxam nekk ak lem daraw na waa mi ci kuy ñaan Muhammado bayu Zahra dino baloob sa tuwaat naa lorom ya saax ne ko suukar na be doyal mani lexsaan Muhammado moo di bahru di ñun ma loolu ku mar naan daa lewet bari kersa lewul anwaaru wa burhaan Sëriñ Ousmane Dem borom jamono yaa bëgg Seydina Muhammad su ja amoo lay fi jeex laminu fees na ci liman su ger amee bu mu fen xool keroog sa ñooñ tuñ ma kontaan wéete bañ daje ak moom wallahi daa gis kéemaan Badar ko maak bañu koy toj nabe ko toj nabi moo daan dalay ko sax Abu Jahlin keroog la tàbbi ci niiraan xare Uhud nabi moo daan dalay ko sax Abu Sufyaan Muhammadu bëgg naa la Habiba may mama kontaan Rasulu subas ba ñaadi daa say niiraan ku sopput nag nabi yonnet se géej kaw sara ngay naan Rasulu yaa faatu seen yaa bëgg Seydina Muhammad Seydi yaa Mawlaaya yaa xayrul akwaane yaa Rasulallah soxna Awa Cheikh madame Bengelum yaayu Cheikhu Tijaan yaayu Aïcha binta Sawaja mooy Seydina Muhammad ay waay Sëriñ Ousmane Kunta góoru soxna na fi jaabe Mamadou Abdoulaye Kunta ay sa baay Seydina Muhammad mooy sa maam yaa Rasulallah inni bi jaayika arju rodal jalil wal qufran waa guru sopp Seydina Muhammad bu soxna aji Faatu Gay kaay la ñu julli ci Seydina Muhammad rabbul ibadi wal ihsan maa sahabati turran wala fi kulli al azman ya Rasulallah ya Rasulallah xayrul quruni qarni gisal rasul mele mooy daa soxna ma Mbàkke Sëriñ Cheikh Asfal yaa bëgg Seydina Muhammad xayrul quruni qarni